Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. waaye ñu ngi ziar di nuyu ñëpp di la jox sa wàccuwaay di nuyu àdduna di nuyu peuple Sénégal yëpp bàyyiwuma kenn yaa xam si hôpital nga ne yaa xam foo manti nekk àdduna ñëpp maa ngi leen di nuyu ku si nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay jox la loxo di la nuyu. suñu laaj bu njëkk dafay dem rek ci li nga xamante ne moom moo xew démb boo toppee actualité bi gis nañ ni démb Sénégal dafa doon discuter match bu njëkk ci li nga xamante ne moom moo Coupe du monde Qatar 2022 loolu bi mu amee gis nañu Sénégal enregistré na aussi defetam bu njëkk tey jii coow li bëri na ñu nekk tudd nañ leen aussi mais duñ ci teel a puus tey jii jàngat bi nga def ci li nga xamante ne moom mooy match bi tey boo ñu doon wax lan lañ ci mën a wax. match man. bi am démb. match démb bi. waaw loolu noonu la mënoon a demee rek. parce que kuy bëre ku ne yaay daan. football amul ku koy def te duñ la gagné. amul sëriñ bu yor équipe te duñ la gagné. amul entraîneur bu yor équipe te duñ la dóor loolu ak football ñoo ànd loolu laay wax si loolu. waaw gisoo si daraay mystique aussi. mystique xam nga lu jóg si équipe nationale bi. musul jóg. mystique musul jóg si équipe nationale bi. mais mystique bi dañu wax ne Karamba si boppam moom moo def le tout bañ gagné Sénégal parce que moom moo toogoon carrément si télé bi Sénégal yi yëpp di ko seetaan mu ni Sénégal moo ko Hollande day ñàkk match bi bu ko ñàkkulee nañ jël sama bakkan. waaw bu dee Karamba moo def loolu xanaa kon tey Sénégal yenn ñiy toog di gis dee gu ñëwagul wax ko kooku dee xanaa ñoom ñoo rey kooku. mun nañ ko wax de. loolu mooy question man sama question bi noonu laa koy tontoo. da nga bëgg a weddi ne waxoo kàddu yooyu. non déggoo li ma la wax bu dee nit lu mu wax moom moo def loolu kon ñaata criminel ñoo nekk Sénégal ñaata nit ñoo génn wax lu war a xew ku war a dee kooku dee. ba si ay kilifa xanaa kon ñoom ñoo rey kooku. man may sénégalais man Sénégal jaral ma lu nekk. Sénégal jaral ma jël sama xaalis xaw ma nu mu toll si àdduna man di sacrifier sama bopp ngir Sénégal man may jël sama ñàkk te musuma xaar kenn si Sénégal man du ma jël kàmbu gas ko ba bañ naan jeex naan jeexul ma koy suulaat. non du ma ko def. d'accord gis nañ aussi gars yi yóbbu nañ la baax gannaaw ab vidéo boo xamante ni jotoon nga ko def jot nañ dégg sax ci ay leeral nga ne vidéo boobu nekk na loo xamante ne lu yàgg la lan moo waral nga jàpp ne moo tax ñu collé ko ak contexte démb. lan moo tax. ñu génne ko comme si que ni démb la vidéo bi si nga ko def aussi. non posé waatal question ma dégluwaat la bu baax waaw. dégg parce que dama bëgg lu leer parce que lu may wax tamit lu leer lay doon. jànguma français mais xam naa tubaab nee na avant de parler il faut réfléchir ah. mais question bi maanaam temps match bi dafa am ay dañ la baar. Sénégal ñu bëri leen di Karamba dañ ko baar te yow dégg naa say wax nga ni dañ jël beneen match jël sa vidéo teg ko pour Sénégal jàpp ne Karamba dañ ko baar alors que kenn baar la lu nga wax du noonu. waaw parce que man loolu warul jaaxal sénégalais yi ñaata match laa génn du benn du ñaar du ñett du ñeent bu ma si génn ak li may wax. àdduna manul du neex parce que samedi am na lundi dimanche mardi mercredi te ku si nekk li ngay añee suba boo xaful du bokk ak li ngay añee parce que yàgg naa génn ne leen 2 balles dafa am. yàgg naa génn ne leen 3 bii dafa am. génnaat naa waxaat leen 3 bii dafa am. jam ñaajo man leen benn bal la dafa am yow xam nga si dara. kon tey li daan wax bi yooyu bu génnee na la defet la. mais non loolu kese la. am déet nañu waxante dëgg loolu kese la. mais Karamba le problème bi mooy du yow kese yaa fi njëkk nekk seen Sénégal. Sénégal bëri woon ay seetkat yu bëri yu fi nekkoon ñu ne wax si wàllu lamb di wax si wàllu football chaque jour ñu joxe même résultat bi Sénégal yi am si ñoom confiance ñu def ba si am tous ñoom confiance parce que lu ñu wax dootul am moo tax ñu yaakaar ne yow tamit mun nañ la baar. Karamba yaakaar ba kenn mun la baar nag. man bi may nekk sama bitig marché laa commencé di wax si équipe nationale football li may wax ni mbuur yu bëri dinañ ma seetaan bi may nekk sama bitig di commerce le Sénégal di football ma ciy wax si match di leen dig ay bii di ko def loolu kañ la woon depuis Coupe d'Afrique 2019 boobu maa ngi liggéey si affaire yi nekk marché musuma see wax lu dañ depuis 2019 su ma juumul. Coupe d'Afrique 2019 loolu si lañ ma commencé di topp di ma topp pour yóbbu ma VAR lu ma wax comme maanaam gis nga tey Sénégal bëgguñu champion ëllëg ñu jàppale la de mais duñ la jàppale ñu ngi xool nuñ la fen loowee te man nee naa leen néew ma du ma fen de parce que yàlla kese mooy wax lu dul deñ man taalibe sëñ Fallou laa yàlla kese mooy wax lu dul deñ mais nit ku lay wax ngay teg sa bët dee ko bàyyi xel
d'accord. parce que yàlla mooy xool nit ku nekk lu ko neex moom may ko ko man depuis Coupe d'Afrique 2019 laa commencé di wax ci football ba Coupe d'Afrique bi li ma ci wax benn sëriñ waxu ko ci ba qualification kenn waxu ko ci ba premier match bii nii kenn waxu ko ci loolu bu yéen la jommal mais lu ñàkk fayda la ci man comme élève buy soog a dugg ci lii la mel ci man voilà. d'accord am na beneen laaj aussi boo xamante ni bëgg nañ la ko laaj. gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Adamo aussi def na sorti après match bi nee na yow bu fekkente ne da nga jug pour jàppale équipe bu Sénégal. waroo xaar ku la wax dara parce que yow xaritam nga aussi te loolu am na sañ-sañ wax la ko da nga war a jël vol dem Qatar jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi loolu lan nga ci mën a wax. waaw loolu mën na nekk tey ku yàgg jël sa alal di ko def di ko financer pour Sénégal am ndam. ku yàgg dagg sa loxo tuur sa deret pour Sénégal mën a am ndam kooku du ne du jël xaalisam pour dem pour jàppale Sénégal mais Qatar du Sénégal yaa ngi may dégg tey boo jógee woon fii dem Qatar boo àggee nga ñoo lay dalal fooy dal yow xamoo Qatar est-ce que dégg nga fi may waxee fan ngay dal tey boo waree def loo xamante ne tey si côté joueur yi war see gis nit pour wax ak moom wax leen affaire wala nan nga koy defee tey boo demee dañ lay xëcc ne la kaay parce que amaana Karamba mi dañ koo fay pour mu ñëw fii pour yàq te Karamba yàq taxu kaa jóg moom defar kese moo ko tax a jóg lu mel noonu moo tax ma tey si mais du xaalis tey bu doon xaalis ak xaalis ma laaj Sénégalais yi millions yu bari barke Serigne Fallou Mbacké mais fekkee ki fi jóge sànq président moo ko yónni si man gis nañ ko président Macky Sall moo ko yónni si man li may kon da ngay defal Macky Sall ay affaire déedéet defaluma ko dara mais am na yëg-yëg kam ba dafa bëgg lu neex peuple sénégalais yi moom si coobare boobu la ma oowee mais du dem Karamba da koy li musuma kaa defal dara waaw. mais fekkee Karamba maanaam lu muy woote mu ngi si moom est-ce que jar na muy dem Qatar est-ce que maanaam mënul toog fu mu toog def lu muy def Sénégal am ndam est-ce que jar na dem Qatar. léegi lu gën a dee xam nga lu ñu ma wax tey jet privé tey dañu woon du ma fanaan fii tey barki Seydina Mouhamed billahi kam gaa yi naan Karamba daa bëgg a dem Karamba nii Karamba fu ko neex affaire bi du dem affaire bi yëg la tey biñ ma oowee ne ma jet privé barki Serigne Fallou Mbacké billahi wallahi tallahi ak ministre bi direct jet privé ak ñi nga bëgg a àndal yëpp nga dem man leen dew ma. ban ministre la yaa ko ba jotal barki Serigne Fallou Mbacké billahi wallahi tallahi lii ma wax nii sax waruma ko wax mais dama koy leeral pour peuple Sénégal man kenn gënuma bëgg Sénégal Karamba buy wax du ak bëgg a dem moo tax muy wax Karamba buy wax ak yëg moo tax muy wax tey su ma neexoon lu ma neex si xaalis ma laaj ko su ma neexoon jet privé laay dugg guddi Qatar laay fanaane te waxoon naa leen ko Idali waxoon naa la ko fii barki Serigne Fallou Mbacké mais yooyu yëpp jaru ko man sénégalais laa mënuma dara mais yàlla bi nga xamante ni mu ëpp doole si àdduna foo natt dooleem romb na ko billaay wallaay tallaay foo natt doole yàlla suñu borom yàlla dooleem romb na ko Karamba li muy doxe nii du man bu leen xool sama bopp bi ma tentir ni may doxe nii du man yàlla la nit boo ko nangulul li ko yàlla may gëmatoo yàlla parce que feebaru hôpital sax bu la dalee nga yaakaar dañ laa jàpp si mystique gëmatoo yàlla nit da ngeen koy nangul li ko yàlla may parce que gëmoo sa bopp man nii lay doxe léegi problème bu ñu paree si match Sénégal bi fu mu toll nii moom loolu jeex na tàkk am nañ defet àdduna mënul dox bañ gañe Hollande ren boog ñu jëm si match boo xam ne mooy suñu deuxième match muy contre Qatar incha allah ñu ne ko football vendredi le 24 incha allah léegi fu mu toll nii Karamba lan lañ mën a xaar si moom si match boobu Sénégal day gañe day niir wala ñu koy dóoraat comme ni ko waxee. yooyu ñi may dama si wax. da nga ragal Sénégalais. non dama ragal Sénégalais. Sénégal yi napp na la nag. non dama xam ne fan yii coow li ma si am nii. yaa ngi ko teg de. non dama ne man dootuma wax si ay kii yooyu instant bi li ma décidé daal mooy ñu xool nuñ mën a def jàppale Sénégal pour mu am. mais benn question rek benn réponse rek lañ soxla ndax Sénégal day gagné waaw wala déet. loolu yàlla moo ko yor. su ma koy wax kenn du ma ko laaj. man du ma sëriñ bu ñuy laaj muy wax su may wax si sama àll laay waxee te sama àll su ma si waxee ñi ma laa waatal tegal la sama bakken bii man du ma sëriñ boo xam ni comme journal day ñëw proposer la wax loola nga fen man lu ma la wax dama siy waat teg sama bakken voilà. mais est-ce que la leer wala lan la. loolu yàlla moo ko yor. Karamba Sénégal yaa ñu tàmbal match bi ñëw nga ni temps la ñuy dóor
yaa ngi tàmm bu fekkee maanaam. non bii damaa wax dëkk bi bëgg a tas. waaw dafa nànk rek dëkk bi bëgg a tas parce damaa wax dëkk bi bëgg a tas. parce que li nga wax moo arrangé wu Sénégalais yi. ay nit commencé ñi bëgg la noonu fii ñi bëgg la kii moo tax bëggatuma wax. mais parce que li nga wax moo arrangé wu Sénégalais yi mais tey jii Karamba bu fekkee ni. mais daan naa wax li leen arrangé. waaw maa ngi ñëw sama question bàyyi non dama lay laaj daan naa wax li leen arrangé. waaw kon nañ xam ne jour boobu noonu yàpp leen toggoon démb ñu togg mbaxal. Sénégal noonu lay doxee. léegi lañ bëgg xam na samedi ak dimanche la. léegi lañ bëgg xam samedi ak dimanche la mooy xew mooy maanaam vendredi bii di ñëw Karamba bu fekkee lu nga mënoon moo toog da ngay wax Sénégal yi ne carrément man kat match bi ñëw xaw ma si dara mais bu fekkee mënoo létt Sénégal yi moo leen firi kenn xamul tuuti Karamba ban Karamba la te yaa waxoon jamais vaar lu nga bind sa yére an seeni mees xaar ngay bañ ni vaar la an seeni mees pour ma létt leen mees moom létt ani mees yi ma leen di létt yéen Sénégalais yi yow yaa ni moom ma létt Sénégalais yi war a ma firi leen an seeni mees escorte exact wax dégg na laaj loolu dama ko def defati ko match bii xam nga lu ma si gën a gis du nekkuma si sax di wax ay nii lu ma ci man dinaa ko def ngir Sénégal am ndam yàlla moom ndam mais du ma fi nekk naan laan ay lii la ak ay lii xëy ga ay génnewaat ko mu indilaatal ma ay noon indilaatal ma ay coow dara jaralu ma ko parce que man damay liggéey sama liggéey du ay football moo ma koy yàqal football lu ñàkk faydal si li may def du lu may concentré wu 100% mais lu ma man la yàlla nag moom ndam man moomu ma ndam yàlla mooy xool ku ko neex mu may la ndam yàlla mooy xool ku ko neex mu xañ la ndam te bu la yàlla xañee ndam da ngay jàpp ne daan nga am ndam nga jël ndam loolu taf ko si loolu boo ko defee di nga muñ nga dabuwaat ndam pour am ko. mais Karamba ñëw naa fi. nga wax ni ba ma laaj la nga am ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañu waa fédération donc bu ma la déggee bu baax day mel ni am na lu waroon def ak yow defoon ko ak yow te Coupe d'Afrique bi da nga ci génne sa xaalis say propre moyen def ci lu rëy loo xamante ni jàpp nga ni nga ne ma sax du ma bokk ci sëriñ yi taxaw naa ñoo fi di coupe bi mais joué naa ci lu rëy loo xamante ni xam naa ni sëriñ def ko donc wax nga léegi ni ministre bi ñëw na ci ay proposition yoo xamante ni tegal nañ la ko ba tegal ñaata lañ te boole si ñaata lañ lay jox man leen bu ma kenn jox dara pour mu leer si nopp sénégalais yi ñaata lañ may jox man leen bu ma kenn jox dara jag privé man leen déedéet ñun luñ ci man dinañ ko def si kàttanu yàlla en tant que sénégalais mais ndam li yàlla moo ko yor mais Karamba yàlla bu yàlla tas yaakaaru sénégalais yi parce que ñun ñii ñëpp kenn xamu si ku si nekk di nga àgg sa kër am déet Karamba xamul ndax dina fekk match bi am déet yàgg ngeen a gis nit def émission daanu si émission dee am na wala amul kon xamuñu luy xew suba suñ amee ndigal li léegi ñu wax ñu ko suñu nopp bii nii ma toog nii ma wax ko man ay jinne laay waxewuma ay yaama neex ay yaa war a wax li ay waxuma mais dafa am vidéo yi nga gis léegi nga ni Sénégal match bi lu mu tàng-tàng di nga ñamax benn bii man waaw am naa ko yéene pour Sénégal kon Sénégal 1-0 la na dóor bokkuma la 1-0 lay dóor de dama ne la am naa yéene man Karamba am naa yéene yëngale Sénégal si mbaal yi waaw am naa yéene bi quoi yéene bi mais benn nga wax de waxuma la benn de waxuma la benn de pour muy leer nee naa la loolu dootuma ci wax déggoo ma de dootuma wax si ay benn ay ñaar ay defet yooyu dootuma ci wax li may wax lan la am naa yéene comme yéene bi bépp sénégalais am comme man en tant que doomu sénégalais yéene bi ngeen am yéene boobu laa am pour Sénégal am ndam. léegi foo am yéene da nga am yéene yóbbu Sénégal ba demi-finale wala finale wala ñu génn poule yi. loolu yàlla moo ko yor. mais fii lépp yàlla la mais il tey Karamba soo gisee bëggatuma xuus si yenn affaires yi parce que man su may wax man tiituma ragaluma li may wax mais samay nit laay sonal te ñoom laay suuraale jam ñi nekk sama ginnaaw su ma waxee dañuy tiit comme ñi ne leen toog ñenn ñi sax dañuy dox si mbedd di si xeex yu demee noonu comme maanaam loolu lay suuraale mais Karamba amul lu muy tiit lii addiyee sëñ Fallou la ku mburóodi voilà am na beneen point boo xamante ne bëgg nañu wax ci aussi parce que gis nañ benn vidéo boo xamante ne mu ngi circulé ci biir réseaux sociaux yi TikToker bi nga xamante ne moom mooy Cheikh moo ko def di ci wax ne du waratoo wax ci wàllu mystique ci lu ñeel équipe nationale bu Sénégal ndaxte xam na la bu baax te doomu Mbuur la comme da nga ci mën a wax kooku mënumaa teree wax ci équipe nationale bi kooku tiktokeram boobu mu yor noonu sama ay viewam ci samay vidéo yu may faj la yéege wala déggoo li ma lay wax may faj di xandal jinne yi ma koy filmer àdduna di ko seetaan ci téléphone am loolu moo yéegal tiktokam bi muy jóge fii di dem Espagne amul téléphone barki salaatul fatiha téléphone bi mu yóbbaale Espagne maa ko jënd. xamante woon ngeen aussi. déggoo li ma la wax musuma ànd ak moom fii nii Mbuur
ñii ñëpp kii samay rakk la ñoo bokk ndey ak baay ñun ñoo bokk koñ bu ñu dëkk fii mais da di ab koñ boo si juddoo mel ne nañ am na ñoo xam ne seen xol du neex xam nga tey nga doon xale juddoondoo ak ñoom di waat ay oto 12 millions ay oto 13 millions di tabax say kër di kuule yor say millions di salteel woykat yi di la way ngay baatare ak karamba xam nga dafa bëri kele fu mu dem da koy toj xam nga yooyu day def seen xol yi maanaam seen xol yi du neex xam nga li ma la wax dañuy xool luñ la yàqale xam nga kooku di wax noonu bu doon nit ku baax mu ne karambaakat kam bu dul dara man maa ngi magam ñooy ànd moom xamaluma dara lu ma xamal na ko saam nee naa leen sama buun gi ku ko yor sax saam ko si internet bi noonu laa ko waxee maa tey pour man lay waxal yaa ngi may dégg sama tuun gi ku ko yor saam ko si internet bi yoruñu sama dara boo gisee bëgguma sax jël ay avion di dem wala benn affaire comme genre yooyu la man yàlla teral na ma lu ma mën a yóbbu fu ma neex si àdduna bi yàlla may na ma ko si loo xamante ni football mayu ma ko damay liggéey di faj ay doomu aadama lan la wax leen woon ne ñooñu li ñuy wax du dëgg ñu ne karamba mënul faj kenn ñu ne karamba mënul faj kenn di loolu lañ wax ñu ne karamba mënul faj kenn te karamba chaque jour këram Italie ñaata yoon ngay ñëw sama kër ñaata personne lan ak lan laay fajee en direct léegi noonu la ñuy def di lor sénégalais yi ñi nga xamante ne tey dañu waroo ñëw sax pour karamba dimbali leen dootuñu ñëw léegi dañuy dem si ñeneen ñu nax leen loolu doxalul réew Sénégal dañu war a bàyyi yooyu ñuy seetaan loolu dañuy yàqal ñenn ñi karamba li muy def da koy filmer en direct sama kër bañ na ko ba ñi fa bëgg a ñëw ñu bëri li leen fay tëree ñëw lan la parce que nee nañ karamba liggéeyam da koy filmer te boo fa demee tam nga feeñ ci vidéo yi maanaam kiy def lu leer la kon awma lu may tirise man li may def dama ko man jànguma ko tarbiwuma ko benn sëriñ joxuma ko musuma ni sëriñ bii jox ma secret xam-xam bii te manuma tari kii am mayata voilà alors karamba ñu ngi lay nuyu d'abord damay ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum pari foot bi nga yëngu ndax gis nañ ni bu ci benn match rek ngay focus match yu bari lay doon te da ngay rey naa bi di ci gagné ay millions te Sénégal ma ngi ci moment yoo xamante ni moment yu compliqué la ci football mondial ndax deuxième match bi bu ko pertee dina demee ne nañ ndax yow booy jàppale Sénégal dafay jar nga déplacé wu dem ba Qatar pour mën a jàppale Sénégal ci match bi ñu génn wala fii nga koy defee loolu laa bëggoon nga leeral ñu man fu ma toog mën naa fa liggéey football waaw donc lan mooy problème bi ba démb mënoo woon jàppale Sénégal démb ku wax jàppale wu ma Sénégal lu tax ñu perte non damay lan lu tax jàppale wu ma Sénégal parce que yaa génn carrément ne télé bi Sénégal dañ koy dóor lu tax jàppale wu ma Sénégal mais loolu du dara comme léegi kon Sénégal na gars yi bàyyi ñuy wax si internet bi léegi parce que gars yi li ñu xam kuy fen après nga fen ñu yóbbu la vaar nga wax dëgg ñu bëgg la lëmbee pour lan léegi match bi yow sarax ngay génn lu wala looy liggéey la yow loolu sama géemu bopp la loolu du sa part mais nga wax ni ñu génne li awma lu ma leen ciy wax lii ngeen def nii sax daa bari leer na ok d'accord ba tey ci question bi mu wax ci la ñuy rebondir parce que gis nañ la ab vidéo boo xam ne mu ngi circulé xamuñu ndax yow la wala say ñi ngi àndal la dañu jël ay millions teg ko ci suuf ak yooyu ne da nga gañe pari foot nee nañ bu njëkk ba gañoon nga 16 millions bu ci toppaat 56 millions vidéo bi mu génnee sénégalais ñu bëri am nañ ci ay gis-gis yu wuute ndaxte am na ñoo xamante ne dañu alma téléphone bi dinaa am alma na ñoo xam ne dañ ne luxus du ma dagg live bi de alma lan nga ci mën a wax alma du ma dagg live bi dinaa xam ni may duggee ba wan la coupon yi du ma dagg live bi sama gars yi gis ngeen 5000 personnes ñoo may seetaan sama téléphone du ma dagg live bi de 5000 personnes ñoo may seetaan sama téléphone xaaral ma woon la seeni bët ngeen yor yéen a ko moom boo gisee du ma joxe coupon parce que man damay perte taxawal rek ma woon la léegi mu leer maanaam karamba du chaque jour lay gagné déggu li ma la wax ni may joué di gagné noonu laay joué naar bi di perte mais lu ma ne la maa ko gagné kon am nañ possibilité nga wan ñu fi nga gagné xaalis boobu yëpp waaw defal ndànk rek moom laa bëgg a génne ni le messie des djinns Sénégal dañoo bëgg ay werante dañoo bëgg lu leer rek karamba na leer rek wala kam fee day dañ capturé woon naa ko fii ñun ñëpp yor nañ ko non mu ngi nii dama lay won xoola fii coupon bii nii lii ñaata la 8 millions 8 millions 950 gis nga ko xaaral dama lay wonaat après boo leen yoree machine à calcul ngeen calcul xoola coupon bi ci kaw lii ñaata la 33 millions 320 mille 805 33 millions gis nga ko
dama lay woon benn par benn voilà boobu 8 millions bi la. xaaral rek bii lum jàpp 12 millions 12 millions 211 si match kii bi Marseille bi bii boobu ngay dugg 96e boobu sama bal la Marseille Monaco. sama 3 buts à 2. bal boobu sama bal la boobu 7 millions la. waaw 7 millions gis nga ko pour man won naa la ko bii 7 millions 7 millions 200 291 338. match Juventus Lazio 3-0 pour Juventus. yii yëpp si benn fan la dama lay won rek bii naar bi daf ma see dagg parce que match bi amul 5 millions la waroon a jàpp gis nga li ma si jox. mu jox la 8 millions. non kii 824 000. xaaral pareegu ma de taxawal rek yow bul yàkkamti. ay Karamba xaalis yi nga ñu woon te ñun gagné wuñ ko nag dañuy ñaawal. 13 millions 437 000. non mais dañuy ñaaw. 13 millions te xoolal coupon bi suufam ni lu mu jàpp 11 millions. 11 millions 517 709. la jàpp 94. téyel ñu dem. comme Sénégal dañoo bëgg werante lu ne fàng la kenn xoole bii lu mu jàpp 4 lan. 4 millions 40 millions. 4 waaw 4 millions la. ci football dama lay wax ne taxawal leeragul de. eggaguma 16 millions yi. bii lii lan la 19 millions. non non 1 million 900. dama lay won rek taxawal rek dama koy won lépp. nga 19 millions yi war nga ma gagné de. non non leeragul de day gën a leer. Karamba lu leer la bëgg lii ñaata la si samedi bi. match samedi bi non non. non 3 millions. 3 millions. 794 195 000. bii ñaata la 2 millions. 824 190. xam nga dama ne samedi dama dàq 8 millions kii xam nga nu ñu koy wax 9 millions. xoolal gis nga ko nii. dama lay won lii lan la. man ma dootuma si wax. non non xoolal. non waaw millions yi yëpp. 6 millions. non millions yi daa bëri. wàññil Karamba li muy da comme boo ko waxee dañ naan dangay fen man kon xam du ay affaire fu bëgg a dem fen dama lay won rek. bii 6 millions la. 518 257. ba pare gu ma de lii ñaata 3 millions. bii 3 millions 224 340. pare gu ma de lii ñaata la 16 millions yaa ngi nii. bii voilà boobu la 16 millions. bu yow 16 millions la. 16 millions yaa ngi nii avant 56 millions yi gars yi doon wax ay 80. 16 millions yaa ngi nii ñaata la. 16 millions 382 799. 16 millions si XBet le roi du ballon. yow la. man maa dàq naar bi si 3 semaines loo xamante ni ñu ngi naan ay 87 millions. 87 millions ëpp na su ko ëppul si 3 semaines. li tax ma koy wax téléphone baa ngi nii. d'accord kon tey jii Karamba mën nañu voilà ci pari foot la ko ci joxaat ko laay. sama alal jëlewu ma ko si pari foot xaaral ma delloowaat sama kii bi. sa laay. waaw waaw. waa live maa ngi jéggalu de. oh live bi dagg na. Junior xoolaatal live bi. am. léegi li yëpp nga bëgg si wax lan nga ni. non comme maanaam xaaral. nee nga tourné ko. ma xool. da ngay wéy rek. non indi fii la ma xool ma xool. c'est bon li yëpp nga bëgg leeral Sénégalais yi que. li ngay wax dëgg la. non xam nga tey pour nga xam ni Sénégalais yi ni ñu soxoree ba si boo yooyu ngay tudd noonu. di lay won ne dañoo soxor. lii da nga siy jàngat leçon. lii confirmation la pour nga jàng si leçon pour nga xam ni ñoo ñuy wax si Karamba lu bon xamaluñ dara Karamba. dañ si jóg rek pour yàq deru Karamba. parce que wax nañ seen biir wax ñu ne xaalis bi may yor dama ko àbbu. est-ce que dégg nga ma. wax nañ seen biir ñu ne xaalis bi ma yor dama koy àbbu li ma la woon si ay millions boo calculé ñaata millions la. bari na. amul ku ko dàq Sénégal fii si pour foot. parce que maa taxaw ma ni Karamba mooy le roi du ballon mënuma dara. su ma nit di laaj coupon du ma la ko jox parce que gis nga ni may joué di gagné noonu lay joué di perte. kon des fois nga perte ay millions tamit. dégg man joué wu ma ay millions. bokkuma ak ñoom exhibit teg ay millions man joué wu ma ay millions. match dama siy teg 10 000 kese jàpp si ay millions. parce que ni may jëlee équipe la mën naa jël ay 17 équipe 15 20. yii ma jox leen gañ yi ma laaj leen benn bii ma comprendre nga fi ma waxee. waaw man noonu laay exhibité. des fois damay xool match yëpp dama koy gagné mu fay ma ay millions. te su may jàpp du ma li garaaw su may jàpp du ma jàppandoo benn ticket damay bëgg a jàpp ay ñett ñeent.
millions yu bari yi gars yi di wax 7 tickets laa jàppandoo samedi bi 4 coupons laa jàpp muy 9 millions samedi 9 millions laa jàpp si dimanche bi nga gars yi ni si la ñuy tëj saison bi nga xam ne moom la gars yi waxoon moom la ñuy finaaloo ma dàq si 56 millions 300 xaw ma lan moom laa jël boole ko ak 9 millions yee loolu moo waral mu jox ma non 56 millions xaw ma lan bi ma ko calculer samedi ak dimanche bi mooy xaalis boobu ma jël noonu di ko wàññi moom laa jël. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.